salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk turam ak santam di leen ñaanal jàmm ak salaam ak gudd fan ak wér-gu-yaram juste rek maam mu góor maanaam mbaam xuux mu góor mi tey jii mooy attaqué le noble des nobles ki nga xam ne maanaam billaahi boo tegoon baayam teg moom muy Ousmane Sonko ñu tànn Sonko waaye xam nga yaay Ousmane Sonko moom daa liggéey moom ndeysaan ndax yéen waa APR seen ndey ñaanlu leen xam nga seen ndey lu ñu doon ñaanal sama doom yàlla am xaalis yàlla am xaalis teral ñu teral say famille Ousmane Sonko yaa am ñaan lu ko loolu xam lu ko doon ñaanal yàlla nga gudd fan ak wér yaram ba mën a dimbali ñëpp moo tax Ousmane Sonko moo dimbali ñëpp moo dimbali Sénégal Ousmane Sonko tey jii nii képp kuy tax di révolté wu tey ji c'est grâce à lui c'est grâce à Ousmane Sonko tey jii nii li bëri feeñ Sénégal c'est grâce à Ousmane Sonko tey jii nii Assemblée nationale pétrole bi gaz bi zircon bi phosphate bi l'uranium bi lépp tey jii nii même ba si xorom bi nga xam ne mooy Kaolack Ousmane Sonko wax na si de xorom bi ñu jël jox ko tubaab bi wax na si Ousmane Sonko fàttewul waa Kaolack te ku bëgg Kaolack la dégg nañ mbaam xuux mi ngi ne Ousmane Sonko dafa mën a non médias bi dafa mën a fen ah yow yaa daa ko fen Ousmane Sonko sa yaay moo jur doomu fenkat sa yaay moo jur doomu mbaam xuux sa rasa bu kaña nga xam ne moom depuis Bamba Ji Fall ba léegi nga këpp kees Bamba Ji Fall bi li tax nga këpp kees Bamba Ji Fall bi ñun xam nañ lépp de li tax nga këpp kees bi lekk xaalis bi daw benn simple ménageur nga woon si Bamba Ji Fall nga génnee 5 son bëgg a amee di nit ñi maam Gor Zaga da ngay duul bay buub sa bopp man nee naa la fii képp ku attaqué Sonko dinaa la attaqué boo waxee lu yaru Sonko ma wax lu yaru si yow soo réewee ma réew soo xamadee ma xamadi kooku da ngaa réew bu tutuku fii nga may fekk man Azoura Fallou organe rek maanaam aide à la presse bi nga xam ne dañ doon feeku xaalis bi yaa ko jël nga lekk ko daw maam Gor Zaga ana xaalis bi nga doon feeku aide à la presse bi maam Gor Zaga dañoo sa livre sa archive léegi nag yow bool bi ngay lekkee la Sonko fatt maam da Sonko def nii fatt bii comprendre nga ngay raasaatu nag waaye nag dama lay wax benn affaire de si dem guddi lay ñor déggool li ma la wax ku xal mu tax suuf puub du okkeer jafe ku ko dëgg soox maam Gor Zaga da ngaa dëgg puub ne doo soox da ngaa tax suuf ne doo faxasu waxoo dëgg de nee naa la di nga bàyyi Sonko yow aide à la presse bi li jëndi xaalis boobu nga sàccoon daw Bamba Ji Fall seen kees bi nga këpp daw ñun xam nañ la yow nekkoo woon lu dul maanaam benn ménageur bu ndaw boo xam ne si biir Bamba Ji Fall nag moom bu tasee yaa ko tas ndax ñoom mel nañ bëgguñu mel ne yow maam Gor Zaga mën duul koo xam ne sa yaay mi la jur sax soo métti duñ ko duloo sa papa ndax yow tant que yaa ngi duul sa yaa ngi gën a màgg tant que yaa ngi fen sa yaa ngi gën a màgg kooku da ngaa dëkk duuleen ak yéen ñii nga xam ne yéenee défendre Macky Sall nañ leen dem demain il fera jour yéen ñoo ñëpp dama leen wax benn affaire di leen jàpp yëpp leen xoolal police bu bees tàq armée bu bees tàq gendarmerie bu bees tàq des hommes valides yu bees tàq ñu teg Sénégal si loxo dégg nga ma de Sonko doxal